yéen kay Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf mburu ak sow seen poñse baa ngay bëgg a ënn maanaam àndu Macky Sall ak Idrissa Seck ma ngay tàmbale tax suuf l'observateur xëy gàddu kaa bi di koka ak i kàngam yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique kenn ci ñoom di Ibrahima Bakhoum journaliste formateur moom li mu jàpp moo di bëjo ak giito bu amee ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck bu sottee dana jafe lool ci Idrissa Seck moom ca ndam gis na it ne njiital conseil économique social ak environnemental gii di Idrissa Seck ak yàkkamtam moo ko jural lii lépp professeur Moussa Diaw bu université Gaston Berger bu Ndar moom gis-gisam moo di kii di Idrissa Seck ci ay calcul politique am ca la nekk lu mu ci mën di nekk moom professeur Moussa Diaw jàpp na ne ndaamal Kajoor bu bëggee soobu ci langu présidentielle 2024 yi te amul ndimbal wala njàppale waa Benno Bokk Yaakaar dana tuskare Pathé Mbodj di keneen kuy gëstoo ko xeltu ci politique bi di ñu wax ci xët mu njëkk Source ne Idrissa Seck dafa war a wax lu leer tàllal tànkam bi baa mu bank ko wax nit ñi ndax dafay des ci biir Benno Bokk Yaakaar am ndax dafay doon candidat bu dee candidat lay doon mu am fit ak mat gu toll ne dajale ay kalma njangaanam génn biir Benno Bokk Yaakaar ndax mënut a doonub allié bu nuppi bëgg a doonub adversaire Pathé Mbodj ne waa Source bu Idrissa Seck demee ci anam wu rafet mën naa am mu am crédibilité ci kanamu askan wi waaye bu fi bëggee nekk di jaay ñor ak di bëgg a ŋarale bu boobaa dina ko jafe lool mu mën a waxati sénégalais yi lu ñu mën a dégg journal Le Témoin ñu mu xëy di laaj ndax àndum mbuur ak soow di àndub Idrissa Seck ak Macky Sall dafay bëgg a doxe jeex mi ngi ñuy xamal ne kii di Idrissa Seck ci tànk yi mu taxaw moo di tànki jëlal mbiri boppam téyel ko boppam bopp sa bopp ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck direct news nee nañu bu amugule tàmbali na ndax seen lëngoo bi ñoom ñaar ak dakk la gën a jege candidature bu Idrissa Seck ci élection présidentielle yi 2024 yi direct news nee nañu doonatul lu ñuy lam-laame ni génn yi muy génn fan yi ak kàddu yi muy génne ak ni mu doxalee keroog ak Yankhoba Diattara doy na ci sëkk firnde journal Bës Bi Le Jour dañu xamal ne audience bu amoon ci diggante premier ministre Amadou Ba ak Yankhoba Diattara loolee bokk na ci li naqari Idrissa Seck ndax wax na ko Yankhoba Diattara muy dégg nee na ko dangaa dem wuy ji premier ministre Amadou Ba te yégaloo ma ko Yankhoba Diattara ne ko ba ma fay dem dama faa demoon en tant que ministre des sports bu demoon seeti premier ministre c'était dans le cadre gouvernemental Le Quotidien bind ne noppi gi Macky Sall noppi jamono ji waxul deful dindiwul kenn xamul fi mu jëm ba léegi loolee mooy li coincé njiital parti Rewmi Idrissa Seck ndax ba léegi moom it xamagul ban tànk lay taxawee journal L'Info xëy taxaw ci moom Idrissa Seck ba di ñu wax ne ak dekkiwaatam ci politique bi du doon lu yomb ndax moom Idrissa Seck bu jugee ci Macky Sall bu boobaa adversaire am du doon Macky Sall du doon it waa Benno Bokk Yaakaar waaye askanu Sénégal wi ko xas jàppe nit ku gëmul dara ak naataangoom yi mu bokkaloon opposition bi te xëy ni leen wëng wan leen ginnaaw bàyyi leen fa ñooñee ñoo nar a doone adversaire am càmbar gi ñuy càmbar liste électorale yi mu di révision exceptionnelle liste électorale Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne tàmbale nañ ko tey ji ci alxames ji juróom-benn fan ci weeru avril keroog ñeenti fan ci weeru avril ba ñuy défilé ci feetuk indépendance gi journal Les Échos mi ngi ñuy xamal fi l'armée bi jaar ba renforcé wu ci wàllu matériel ci weer yi mujj ba tax ñu réussir défilé bi défilé boobee Walf Quotidien nee nañu li ko ci jaaxal mooy corps yëpp bi ñu ñëwee di défilé wane nañu ci défilé ba ay jumtuwaay yu mucc ay ba mu des agent eaux et forêts yi moo tax Walf Quotidien di laaj contrat d'armement bi ñu fa doon wax ci ministère environnement ak développement durable mu tolloon ci ñeent fukki milliards ak juróom jëmoon ci wutal waa eaux et forêts ay ngànnaay fan la ngànnaay dugg enquête dina kay nañu moo taxit am na ay agent eaux et forêts yu yëkkati seen kàddu di sàkku ñu jox leen matériel yi ñu bari ci ñoom yéenekaay bi nee nañu li ñu yaakaaroon moo di bésub 4 avril bi matériel yi dina génn waaye keroog yaakaar ju tas la ñu amee journal bi nañu am na ay citerne yu bari am na ay camion yu bari am na ay wata pick-up yu bari ak i ambulance yu bari yu ñu gaare bu yàgg ba léegi ci ministère environnement ak développement durable hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff di CTO gawoon liggéeykat ya fa nekk journal lii quotidien nee nañu li ñu bëgg mooy ñu jële fa directeur ba fa nekk ndax nee nañu ba mu fa nekkee ak léegi lu mu fa yàqul defaru ko fa noos la fa nekkee yàq xaalis ak di dagg salaire u liggéeykat yi hôpital bu mel ne hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff di am at mu yàlla sàkk budget bu toll ci juróom-ñeenti milliards te hôpital bi nekkee fa dara lu dul jekkali malade ya fay dem di faju ji hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff bu doon malade la nañu ko wutal jaag te gasal ko bàmmeel ndax la si ne kay nee nañu hôpital baa ngay sukuraat jamono ji gestion ba baaxul ay intrant amu fa malade yañ fa war a opérer ñoo nga fay daj lu nekk